asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seeni xibaaru météo ñu koy tàmbalee nag asamaan soo xamante ne dina leer daanaka ci gox-goxaan yu bari ci dëkk bi jant ba tamit di fa teew comme ni ñu ko nataal bi di wone waaye li gën a fës nag ci suñu xibaaru météo mooy tàngaay boo xamante ne dina takku torop tey ci réew mi suñu image satellite du journal di ñu woon ay ngelaw yoo xamante ne dinañ jóge ci bët gànnaaru réew mi waaye tamit ci penku réew mi bis bu yegsee ci dëkk bi nag daanaka loolu mooy tax sax tàngaay bi gën a takku dinañ am tuuti ngelaw rek yu jóge ci booru géej yooyu nag moom daanaka du fi indi feex bu bari taw nag dinañ am ay taw booru gi ne taw yooyu nag li mu mën a indi tey ci bëccëg bi mooy nag asamaan soo xamante ne niir yi dinañ fa takku torop booru Ziguinchor waaye tamit fële ca Kédougou niir yooyu sax mën na indi ay tuuti wis rek boor boobu am na dama yeneen xeetu niir yuy doxantu booru Sédhiou Kolda Kaolack Kaffrine waaye tamit fële ca kan Tambacounda li des ci dëkk bi nag asamaan su leer la ñuy am ak jant boo xamante ne dina teew ci dëkk bi lii gën a fës nag mooy tàngaay bu takku bi nga xamante ne dinañ ko am daanaka ci dëkk bi yëpp ndax ngelaw yooyu ñuy woowee ngelawu harmattan di jóge ci penku réew mi waaye tamit ci bët gànnaar réew mi bis buñ fi dugg fee mooy fii indi tàngaay bu takku boobu température yi mën a yegg ba ci ñeent fukki degré ak ñaar fële ca Podor mooy température bi gën a kawe ñuy am ñeent fukki degré ci Diourbel Linguère Matam waaye tamit fële ca Bakel ñeent fukki degré ñu koy am ci Saint-Louis waaye tamit am ko ci Louga fanweeri degré ak ñeent ñu koy am ci Dakar mooy température bi gën a suufe mais du tere nag dina tàng trop tey ci Dakar fanweeri degré ak juróom ñu am ko Mbour am ko Sédhiou waaye tamit am ko fële ca Kédougou fanweeri degré ak juróom-benn ñu am ko ci Kolda am ko Ziguinchor température yi dina kawe torop ci diggu réew mi fu ci mel ne Fatick Kaffrine Tambacounda waaye tamit fële ca Kaolack température ya ñu fay am dina toll ci diggante fanweeri degré ak juróom-ñett ba ci fanweeri degré ak juróom-ñeent mbokk yi lii lañ amoon ci li leen doon dégtal ci xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam.